Issa Fochetan, GTB 72, amnañ bekté Jakarlo Diène fofé ci Casamance fo Sandi Mbatu Moutak ana la ko waral commerçant yu mer nañ ba foot jitel sen kilifa muy sen président Mouché Adama Diop tegna baramu touma ki di maire ville de Baldé nene luy jitt jaak ak sétane bu am ci dogu jigen jo nakar wuñu am rek ki di Baldé mo len sétane ci préfet dogal bi mu jëlé ci président Macky Sall genné garage ciéba képp kuy commerçant investiron fofu genné nañ de ci bité ñi ngay jël séni bagage bulldozer ya ngay toj kon duñ def luddul téwlu kaddu yi nga xamni mu bayé ko ci ki di jëwriñ président wu commerçant yi ñukoy wax Adama Diop ñepp ñoko gissando. Parce que le 12 passé, le 12 février, ci lañ jot ay sommation yu jogé ci préfet, ah mu duñu xamal né dañu wara quitter les lieux au plus tard le 18 février. Ah biñ joté sommation yi ñu xamlé né kat wax dëgg yalla diré bi délai bi gatt na lol parce que ñu xamné dañu yor ay cantine seen ay cantine ñu investir ci ay millions nga bëgg leen fa yëkëti di leen jox délai bo xamantene bi délai 5 jours la té wutul leen fenn fo xamné ni fo leen mëna tégg la. Ah lolou kenn ku nek xamne ne délai bobu gatt na té xel nanguko sax bimu démé nonou ci lañ sol suñu dal dem séti bimu nga xamne moy préfet bi mom mi kilifa gi nga xamne mom mo defone sommation yi waxtan ci ak mom diko ñaan ñek ngir mu mëna ñoo yokal sommation yoyu comme ça ñu mëna prévoir bu fekkante ni bi ñom amuñu fenn fuñu mëna duggal aussi ñu mëna prévoir suñu bop mëna wutal suñu bop fu ñu mëna dem mais lolou amul préfet biñu démé waxtan ak mom lolou dem mom mënu ci reculé ah bi lolou amé aussi dem nañ ci ki nga xamne mom moy maire bi waxtan ci ak mom biñ ci waxtan ak mom aussi même réponse bi lañu jox moy que ni li nga xamanteni moy dégatissement yi président Macky Sall mom moko santane pour ñu def ko ci dëkk yëpp donc yamul jigen sor rek ñu ne ko lool dëgg la mais nak li nga xamanteni bi mom lañ doon sakku ci yow di la ko ñaan moy bu fekkanteni bi mëna nek comme ñun fi ñu nekkon occupé fa yaq ñu fa dara parce que fi nekk nañ ci plus de 20 ans téré wuñu auto mu dem téré wuñu auto mu ñëw nit ñi aussi ñu ngi circuler librement kon ñun yaq ñu fi won dara. Té li nga xamné daf ñoo warlu won daf ñoo waron ci ñu digënté ak maire bi aussi ñu ko doon def fils yi nga gis ni ay fils d'abonnement la ñu daan ka fay chaque fin du mois maire bi ci yëmi bopom limu tabax ci nga xamanteni bi mom moy garu tiers bi 16 cantine la li na ci biir garage bi ëpp na 200 cantine kenn ku ci nekk yow ya xol say ya ko def ak say moyay bop du maire mo la ci jappalé du kenn mo la ci jappalé lool nak dama yaakaane bu fekkene dañ ko def ci dëkk loolu pour soxoli dëkk bi la mais du pour ray dëkk bi ñun ñoo def lepp 200 cantine di fay même prix que li nga xamanteni bi mom la cantine nga xamne mom la tabax di fay dama yakane même bu fekkene dem nañ ba duñu yëkëti aussi war nañu mëna trouver benen site bo xamanteni bi dañ nañu su ngeen jugé fi kat dem len feulé waye xey un bonjour jox ñu un délai de 5 jours nañu da ngeen fi jugé ci ko xamne cantine la yor place am la fa nek ay million nek fa lolou wax deug yalla kene ku nek xamne ne metti na ñun nak dañ di ay neew ju doole xeyna suñu doole bari wul motax xeyna mënu ñu def dara waye nak batay ñu ngi ñaan ki nga xamne moy président Macky Sall bi président Macky Sall di njéti réew mi yépp bu fekkante ni degg na suñu cadeau mu dimbali ñu li lay wara suul yi mom mi nga xamanteni moy président sénégalais tous les sénégalais xolal ñu nuñu mëna waxtani lek wa maire bi ñu mëna ñoo dimbali wutal ñu ay site yo xamne dañu fa mëna recaser ñu mëna continuer suñu activité parce que ñun paré wuñu pour yaxal kenn ñun duñu loolu neewuñu ñun ay liggéey kat lañ liggéey lañ xam liggéey lañ gëm liggéey lañ bëgg amuñu leneen ñun ñi nga fi gis ñi ñepp bi dëkk bi metté bu metté dañoo duggoon ci ay gaal dem Espagne ñi fi ëpp ci ñun ay rescapé lañ ñu refulé leen ñu ñëw délu suwat seen réew tok continuer di continuer di def seen activité waye nak li ñu gis ni mom bu fekk ni bi dakul ah ñun na paré nañ mom pour lu ñu lu mu laaj li ñu gis mom bu dakul paré nañ lu mu laaj ñu def ko parce que nak ay nit lañ te duñ dundé ñax faaw dañuy xey mëna dem liggéey yi wacc mëna am lu ñu yoré suñu bop ak lu ñu yoré suñu njaboot man ci sutur lu mëna di mëna di def li nga xamanteni mom lañ wara warlo ak réew mi waye bu fekkene dañu nek ay citoyens sénégalais ñun duñ ay burkina wé duñ ay malien ay citoyens sénégalais lañ li nga xamanteni mo lu waron ci suñu digënté ak maire bi ñu ko doon def li ni waron comme ay droit digën suñu digënté ak patente ñu ko doon fay amuñu ak ñom benn problème le 12 bi lay wax ni si même le 12 bobu biñ ñuy jox sommation yi même le 12 bobu lañ doon renouveler fils de paiement yi fils yaangi ni nek lu leer nañ donc amna lo xamanteni bi dafa melni xex ñu lay doon wala bok ñak ñoy wek lay doon te lolou yakana ni mënon na ñak li nga xamne dal ñu koy sakku ci nga xamne mom moy maire di Ablaye Baldé ñu koy xamal na njabot gaay ngi ni jaxlé nañu amuñu fenn fuñu jëm liñ koy ñaan dal di sakku ci mom moy nañu trouver site de recasement nu mu gëna gaawé ñu mën fa dem continuer def suñu ay activités
parce que nak mënu ñoo tok place yi mom dañ leen wax li ci nek parce que ñun biñ fi nek ay table lañ yoron di xey di pousse di wajj di dem ak ñew ki nga xamne mom moy président garoutière di Fabrice Touré ci mbaxam ak yaatu xol xolam mom moñu autoriser won nañu comme yeen li ngeen def dafa metti mané len ala ngeen nek fi di pousse di ki da ngeen defal genre quantité bu ndaw rek ngeen nek ben place ngeen am do len ko lo chauffeur dotu kenn wax ni baga yax na suñu bagage di pousse di dem di ñew ak newet bek ngeen ni sonu ci naaj bi légui fi comme yaxu len fi dara dañ len autoriser ngeen def fi ay cantine mais kenn ku ci nek sa cantine sa table nimu tollon lolou ngay def cantine bu toll non ngay def mais bul déborder mais aussi bu len tabax parce que à tout moment maire bi mën nako soxla te suko soxla da koy jël suko defé ngeen defal ran ni way biñ len ko joxé tam def nañ ñu mag ñom presque fukki at musuma wax kenn jogal musuma wax kenn reculer ñom ñi yeb fi amul kenn ku fi jënd place kon lool rek yakarna doyna ci misa amul kenn ko xamantene néna la fi kay ma jaala fi 1 mètre carré amul té parce que awuma sañ wi awuma parce que domaine public la domaine public waro ko mëna jaay dom kon yakarna yoy mom tax lu sama sama pla dama gis ñi pousse bu guddé ñu pousse bu bëjëgë ñu indi ñu bëre dañ ñi méré ci kaw lo xamné xamuñu ko mu metti lool ci ñom ben jour muy taw taw yu metti ñi pousse di dem lu ñu gënal ñu bokk ak commerçant yépp ci garage bi ñun chauffeur yi fi commerçant ñu nak ñom ñoo fi nekk wala xamé ni ñoo bokk même père même mère yi lañ waxon loolu ñu rafet lu won ko top ci mom tamit content ci parce que bañ fi nekk wax deug yalla yoron ay table muy taw suñu kaw naaj bi di nekk suñu kaw son nañ nañ top kon bu dem ba permettre lu lool dañ ko ci sante diko ci gëreum waye li nga xamantene bi mom moy maire bi mom moñu déssé jappalé té liñ doon def ci maire bi wax deug yalla japp na né bu démé bo war ñu yëkëti mom waron na mëna wut ñu jëwone place ah yëkëti na la mais fi ñe top lool mo gëna rafet quoi mais yëkëti ni té joxoleen place tamit dafa miti gaay yi baye ko dafa sori trop yor seen jabot tamit di waron seen jabot ñom lañ yaakaar doon dundot mais ñi nga jogolé ni joxoleen place tamit lool mo miti quoi su ngeen juggé fi kat dem leen feulé bu nekko daal biñ lay yëkëté na xam nga dafa am fenen fi ñëne jox daal xam nga wu ñun kok sëru daf ñu yombal suñu liggéey bi primo ñu bëre dañu yaakar na ñun la fekk du ñun garage bi yaatu na auto yi mo ci dakata ñepp auto yaay ni duggul ci biir